xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bañ dégloo ci biir haute cour de justice juróomi ministre yi bokkoon ci régime président Macky Sall juróom benneel bi démb déglu woon nañ ko ci haute cour de justice te kookee du kenn ku dul Aminata Assome Diatta nekkoon fi ministre du commerce ci régime président Macky Sall ci li ni mel premier président bu cour d'appel bu Dakar bii di uyoo ci juge Abdoulaye Ba mi nga xam ne moom mooy présider haute cour de justice moom moo sàkku woon ngir ñu daal di convoqué kookee di Aminata Assome Diatta mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre du commerce ci régime président Macky Sall jëmale ko ci coow li nga xam ne moom lañ daal di tegee loxo kii di Mansour Faye di ancien ministre du développement communautaire de l'équité sociale et territoriale kookee di Mansour Faye nag luñ ko jàppe woon moom mooy akub surfacturation bu toll ci 2 milliards de francs CFA jëmale ko ci fonds Covid 19 yi nga xam ne moom lañ ko fi dénkoon ci li ni mel nag kii di Aminata Assome Diatta dañ ko ooloon ci mbir moomee en guise de témoin ngir mu daal di ñëw témoigner jëmale ko ci prix yi nga xam ne moom lañu waroon a daal di jëndee ceeb bi réellement ci réewu Sénégal ginnaaw bañ dénkee kii di Mansour Faye lu tolloog 80 milliards de francs CFA ci suñuy fonds force Covid 19 bi te kookee ñu daal di njort que ne dafa daal di utiliser li ni mel daal di ci lekk lu tolloog 2 milliards de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.